Seydou waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun waaj nañ ba noppi. ana waa kër Hubal ana waa kër Hubal. Hamza loo xalaat léegi. ñoom day bari nañ lool waaye nag moom gëm yàlla moo ëpp doole mbooloo mu bari. maa ngi leen di seen nii ñoom ñu may gis waaye lu nekk ci suñ kanam rek tiitloowuñu. saa bu ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee rek ñu ñaaj leen. waaj leen songu leen songu leen. xàcc leen dóor leen. Hamza texe na danañ fayu. bu leen daw dellu leen seen i place dellu leen ngeen taxaw fa ngeen nekkoon. du ngeen di daw dellu leen seen i place dellu leen ca xeex ba. du ngeen di daw yéen ay ragal ngeen. am nañ dem ci xeex bi seen raaya ja daanu na. jaratul ñu di ko taxaw. dellu leen seen place bu leen jiyoo ndigalu yonent bi ndax ñoom ñu ngi làqutu ci wetu ndeyjoor bi. ñàkk nañ xeex bi yow Xaalid yëpp si suñ jàmbaar yi faagaagal nañ leen. jotagul. song leen ak doole.
yàq leen seen mbooloo. Yonent bi faatuwul mi ngi ci xeex bi. gaañ nañu yonent bi dellu leen ànd ak moom ci kaw doj wi. ndam li sa ndam la yow Xaalid. ñu ngi fii ci xur yi ba tey. waaye nag dañu doon fayul Badar. déedéet noppeeguñ ci ñoom ba tey. fekk jëluñ fi Muhammad ak diineen ji. te sunu jegee dañ koy aar. loolu wóorul. yow Muhammad xeex yëfu góor la. waaye nag tey yow ëllëg sa morom. bis yi danoo bari te wuute. am na bis yi nga am ndam. am di bis ya ca topp nga ñàkk ko. jërëjëf Hubal. yonent bi nee na yàlla moo gën a kawe moo gën a màgg. ñi faatu ci ñun nag ñoom ñëpp ñi ngi tàbbi àjjana. ñi faatu ci yéen yéefar yi ñoom ñëpp ñi ngi dugg safara. ñun danoo ànd ak sunu ngor niroowun ak yéen. ñun jullit ñi yàlla mooy suñu kilifa. te yéen yéefar yi amu leen kilifa. Hamza yaa ngi may dégg man la Inde doomu Utba yaa ngi fàttaliku sama mbokk ya nga reyoon sama papa sama mbokk ak sama nijaay sa déggi doyuma ndax sax sa déggi doy na ma wax ci xaral ma dënn bi ubbi ko res bi laa soxla ñàkk nañu xeex bi sànni nañu jaas yi jël nañu jumtuwaay yi
ñi ñoo ñàkk jom. dinañu dox jëm ci dëgg. dafa mel ni dañoo bég ci liñ leen def. dañoo jàpp ni yàlla moo leen nattu seenu gëm. ñoom dañuy xeex ci yoonu yàlla comme ni nga ko waxee. Makka lañ bëgg a jot. te dinañ ko am de. xanaa bu ginaar saxee bëñ. bu leen xeeb ndax ñoom ñoo moom Makka de buñ ko xaajee ñoom ñoo ci ëpp. foofu la alxuraan wàcc. ren sax ñoom dinañu aju. aji lan. bu àndut ak gànnaay. te duñu gànnaayu. Abu Sufyaan de dina leen jeexal ci àll bi. dañoo njort ne yàlla bu ñu gëm moo leen di aar. waaye nag ànd na mag yow de. mën na am Abu Sufyaan dogaale leen de. na ngeen takkoo seen barab seen bëgg-bëgg yépp mooy loolu dañ ñuy cokkaas rek kon bu leen yëngatu. yàlla na jàmm nekk ci yow. dellu si nañ. mën nañoo jàmmarloo ak moom. dañuy tëj kër yëpp tëj bunt yëpp ba kenn du am fu mu jaar. jaratu ko de
ndax ñoom fi mu ne toll nañ ci fukki junniy jàmbaar. wërkat bi fi dañuy dee rek waaye Mouhamed du fi dugg. dellul ca kër ga yow Inde. wërkat bi xanaa yow doo sangu Màkka xoolaatal sa bopp yow sànku nga ñu rey sama baay rey sama mag rey sama nijaay yow ngay dellu ginnaaw di ànd ak ñoom ndax mën ngaa nekk ci ñaari kër yépp. yow da ngaa xamul dara ñooñu fi mu ne mënuñoo xeex ak ñoom mënta nekk ñoom dinañ jëlaat Màkka. kon sunu xarekat yi fii la ñuy fanante. Màkka xunt bi li muy bëri yëpp maa ngi koy seen. dafa mel ni asamaan si dafa tëju boole ci nag mu mel ni biddiw yi dañoo wàcc jaxasoog suuf si taaru na te yéeme seen xetu mburu mi sax mi ngi may xeeñ. yaakaaruma ne nag bii yoon dañoo ñëw ngir xeex loolu de mooy li ma yaakaar yaakaaruma ne tuur deret tax na leen a jóg de bii yoon doon nañ leen ne jéem a xañ Màkka waaye Màkka ci seeni biir xol la nekk naa dellu jéem a waxtaanaat ak ñoom ba xam.